sa téerey xasidaay mbooti lawhi mahfoos boroom kundi la gàgganti mbàkke yaa fees sa mbootum xalimaa raw dab buusuk Muusaa ga te moom la dóoroon ca géej ga ngeen dégg fan falax sa mbootum xalimaa raw dab buusuk Muusaa ga te way dee ya nga dekkal te woon na Isaa daa wax ni maa ngi toxale li ma bind ca àlluway sa borom ja mag la ji sax ci laay njëkk a ñëw sëñ Mbay Jaxate nee na ndaw rekk laa lu ni ràpp ak mag ma mag ca ña mag ndeke ña mag borom Tubaa ca mag ndaw rekk laa lu ni ràpp ak mag ma mag ca ña mag mu def ci man jëfi mag may mag te naa te na ndaw ndeke ña mag moo ca mag sëñ Bay Jaxate nu ko wax ci wolof waaye moo ko wax moomu moo ñu ko njëkk a wax moo ni woon ajabani rahmanu qabla al xalqi 70 alfa sannatin bil haqi bu ragaloon ku ko nettali du ko wax bu bañoon ku ko nettali du ko bind mag ña moo ca mag kuy nettali waxam sax dootoo gone may wax ni jàngkatu xasida yi nañ bàyyi di wax yu ndaw yi kuy nettali waxi kooka dootoo gone laa wax bu ndaw amul ci yéen ba nga mënee wax benn baat ci moom mu jub ngay borom cër Sëriñ Tuubaa nee na fa alxuraan ji bawoo la quraanun majidun fii lawhin lu way gàtt-gàtt ëlluwa jàng ko nee na foofa laa toxale sama mbind mi aktubu naahilan min allawhi wa min qalamihi wa fi hurufi lam amin aktubu naahilan min lawhihil hafiz kitaabati min lawhi rabbi tunqalu sama wax ji ma nga toxoo fa ëlluway mahfoos Cheikh Ibra Fall la waxoon genn góor ni ko na nga fonk xasida ndax mook alxuraan a bokk fu nu bawoo te moo fa mujj a bawoo nan fonk xasida yi damay faral di wax ni ba yàlla waxee sayyiduna Muhammad wala taqutuhu bi yaminika ba fii ñu toog kenn wax ni yamini alayha daynu xattin bul mën a bind kii ni sama ndijoor daa am bor bu sa ndijoor bi mën a bind ci alquran ji sama alquran ji bu ko sa ndijoor bi mën a bind junniy at ak ñetti téeméer bàyyi Cheikh Saliou Mbacké ni tëll ni la yoneen ba leboon maa koy fay yamini alayha daynu xattin yurisu nan safee in kafaani duna durrin zawil bahi yamini alayha daynu xattin xawaaridan bi xidmati xilli zil madinati zahadi Baye Moussa Ka wax ni la yoneen ba wayul woon te xam ni bindatil xaraf te sut ñépp loolaa tax mu wayloo Sëriñ Tuubaa mu des ñim yar nag sëñaam mbaa xam nga ni ku borom Tuubaa yar ba noppi ni la jógal te dem sa borom gërëm na la foo demati am Ahmadou Bamba ngay doon moom rek moo réussir lu toll noonu ci àdduna sëñ Tuubaa rek moo réussir ku mu yar ba gërëm la réew moo wàcc am Ahmadou Bamba nga fay doon ba keroog nga koy gisaat moom nag mooy xaadimu rasulullahi moo tax kenn dabu ko ñii ko waroon kum ci masa bàyyi fa nga dem am Ahmadou Bamba nga fa doon ci bëgg lu baax ci bañ lu bon ci ñàkk a faggul àdduna dara ci wéy ci ndigali yàlla yi ci ñàkk a xam lu yàlla tere ba koy def képp ku mu masa yar ba gërëm la rek am Seex Ahmadou Bamba nga ku mu gërëm rek am Seex Ahmadou Bamba nga moo tax kenn ku mu defar yamul ak kenn la mu waxoon wali qaada ahbaban bihim uzhirun nuska waaw saxaaba yaa taxoon ñu wax wa saabiquuna saabiquuna ulaayika al muqarrabuuna mu ni xawaytu maa xawaahu saabiquuna wa jaani xawmun muraafiquuna jam ca teg wa jaani xawmun muraafiquuna mooy mbooloo topp na ma ñoo xam ni ñooy ànd ak man waaye kenn ku ne ci mbooloo mi da ngay wecci ab saxaaba boo tuddee Ceerno boo ko solalee mbubbum Seydina Abubakar Siddiq mu jot ko boo ko solalee mbubbum Seydina Ali mu jot ko la ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali waxoon sax ba bis ba Ceerno ganee jamono xam naa ni booy doonay rasulullahi muy sam Aliyu mbaa Omar billahi waaye sëñ Gawaan boo ko solalee mbubbum Seydina Ousmane Ibnu Affan mu jot ko
Cheikh Ibra Fall boo ko solalee mbubum Seydina Omar ibnu Xattaab mu jot ko. nii la mag ñi demee woon de nii la mag ñi toppe woon borom Tuubaa nii la demee woon fa saxaaba yi taxawoon dafa préparé ñu mel ni saxaaba ya am pas-pas bi saxaaba yi amoon am détermination bi saxaaba yi amoon mel ni nga xam ni moom la ñuy rasulullahi yar ñu jébbalu ci moom mën a dee tey ci xare yi mën a miraas seen bopp joxe ko ci yoonu yàlla sëñ Tuubaa bi yonent bi réussir mbooloo moo xam ni mën na noo dee ci yoonu yàlla réussir mbooloo moo xam ni lu am mën nañ koo jox yàlla réussir mbooloo moo xamante ni kenn ku ne sa morooma la gënal sa bopp bi ko yonent bi réussir ba Tuubaa liman balaga miata rabiata baadal alf di yegsi kenn réussiraatu ko sëñ Tuubaa réussiraat mbooloo mooma kenn ku jébbalu ci moom buñ la nee kaay dee ci yàlla nga dee kenn ku jébbalu ci moom buñ la miraasuloo nga miraasu ci yoonu yàlla wi kenn ku jébbalu ci moom murit yee la gënal sa bopp moo tax du moroom maa teggi tur bi la wax xawaytu maa xawaahu saabiquuna sahida lii laahu sëñ Tuubaa nee na yàllaa ma seere yàllaa seere ni sahida lii laahu yàllaa ma seereel ni sahida lii laahu bi annahu ahab lii min siwaahu wa nabi bandal ahab bu rang bi taxawee njool màkk rek laay nangu mu ne ci kanam sëñ Tuubaa nee na ku dul moom yàlla nee na maa la ko gënal ku dul njool màkk yàlla nee na maa la ko gënal sahida lii laahu bi annahu ahab lii min siwaahu wa nabi bandal ahab gaa yépp ci ginnaaw lañ ne boo ko nee saxaaba yee fi gën mu ne la defar naa góor ñu toll ni ñoom boo ko nee saxaaba yee fi gën mu ne la defar naa góor ñu mel ni ñoom ñoo xam ne la saxaaba ya doon def mën nañu ko ci xol ak xel fa ñu yeggoon ca Pastef ñoom saxaaba ya yegg na fa moo tax saxaaba yi seen bàyyi ci diine sëñ Tuubaa wax ko da koo jëf léeg-léeg nga dégg ku naan diw daa jàngal ñoñam waaw sëñ Tuubaa bi mu jàngalee ñoñam ba noppi daf leen def ay pratiquant jàng kese doyut jëfe ko mooy wax ja sëñ Tuubaa mag mu weesu woon jàng sax bu noppee ci yow da ngay doon am Ahmadou Bamba waxuma la koo xam ne da ngaa jaar ci loxoom mu jàngal la sëñ Mandumbe Mbàkke nag déedéet la yoon nen ba ruujoon góor ña booyal ko yaa ko bay islam defoon ab tool ñu jëwriñ ko waa Touba sëñ Abdou Lahad Xaadim ndeysaan sëñ Abdou Lahad moom Serigne Xaadim moom Cheikh Ibrahima Mbacke Cheikh Ibrahima Mbacke waaw moom la maamam mottali ji woon jéegooy borom Touba ya ca Gabon am sëñ Fallu sëñ Abdou Lahad Xaadim nee na moo la siyaaree lii nee na daa toog mënutoo toog mu ñëwal boppam léegi nag yitteem yëpp mooy nee na munta wàcc oto bi daa bëgg a toog ci biir oto bi di ko seetaan sëñ Xaadim sëñ Abdou Lahad Xaadim moom Serigne Ibrahima Mbacke mani Serigne Fallu nee na mi ngi li la yónneen ba ruujoon góor ña booyal ko yaa ko bay yonent bi defar pas-pas a ko fi andi woon lim ci réussir sëñ Tuubaa rek ko mas a réussiraat yonent bi yërëm jaam ñi la ko fi yàlla yónnee ku ëpp yërmande sëñ Tuubaa ci jaam ñi mosu fee am ndax dégg ngeen irham jami al wara sëñ Tuubaa gën a yërëm nit ñi de mat la bu Fawzayni bii sëñ Muntaxaa digal ñu sëñ Tuubaa daf cee wax ay bayit yu tegloo yooyu moo gën a yërëm jaam ñi moo gën a maandu ci jaam ñi moo gën a jëfandikoo maandu te diggam ak nit ñi déglul fa kullu man xaddamanii aw saara fa najjihi waxfir lahu aw saara wa kullu man ahabanii dégg nga bee ku ma liggéeyal yàlla mbaa mu ziyaare ma fa najjihi na nga ko musal waxfir lahu te jéggal ko waaye fa kullu man ahabanii képp ku ma bëgg aw maa la ilaya wala mu jeng jëm ci man farzuqhu hudan na nga ko wërsëgalug njub aw maa la wala alal waaye yamul ci ñooñu de bu ko neexoon yam ci ñooñu ndax kum neex ci maandute booy wax nga wax ak ñi la bëgg ak ñi lay siyaare ak ñi la liggéeyal waaye déedéet ca maandu ga la wax ni fa kullu man satamani aw laama waaw aw laama waaw yow aw maala moo tax nga ñëw waaye aw laama na nga ko defal yàlla fahab lahu tawbata wastislaama ay waay moo yërëm nit ñi doyul de
yamul foofu mu ne yàlla ku ñaaw njortu ci man na nga wëlbati xol bi wa kullu man adaa dhannahu biya faliya xalbuhu ya rabbiya doyul de mu ne yàlla nag ma fegal lori ñëpp waaye bu kenn loroo ci man wal takfini adaa jamiil alamin wal takfihim adaaya ya rabbi amin sëñ Abdou Lahad Khadim maa ngi koy nuyu moom la maama mottali yi woon jéegoy borom Touba ya barki démb maa ngi koy wax fii ci hôtel bi ci Les Almadies ma wax ni sëñ Ibrahima Mbakke ba mu demee Gabon dafa fekk góor gu tudd Samba Ndiaye mu am 96 ans ñu ni ko doomi borom Touba daa ñëw ci dëkk bi mu ni doomi borom Touba ñëw fi borom Touba fi ñëw fii la ñu toog mango yi jege fukki mango di juróom-ñetti taati mango mu ni ma mango yi bu dee ba des genn dinaa fi ñëw genn ci des daat koy won 140 yére 140 mbubb ni ko bépp nit ku ñuul africain bu am lente woon ak nasaraan bi te nu andi ko Gabon seen yére yaa ngi 140 la sa baay ba rek ay góor moo dellu ñëpp fi leen des téeméeri mbubb ak ñeent fukki mbubb la Samba Ndiaye mooma ma Samba Ndiaye mooma moom la wan sëñ Ibrahima Mbakkeem borom Touba ni ko génn góor a am sa baaya 140 personnes lañ indi ñëpp a fi des kenn la ci ay mbokkam gisaatul sa baay ba rek moo wàcc juróom benni fan ci weeru Sambaan ama kasa sin dib gaawu 11 novembre 1902 fii aj loxo bi mbooloo mi yuuxu mu ni ko daan nooy def ñu ni bàkku Cheikh Ibra Fall waaf mu war ko waaw Cheikh Ahmadou Bamba gaa yi mënuñ dara yàllaa mën bi sëñ Tubaa jógee ci yàllaa mën lañ daanu waaw bis bu sëñ Tubaa defoon xelam ci mënal nañ ko dara luñ jéem mu jàll waaye saa yu xëyee di gën a gëm ni mënuñ yàlla rek a mën tawxiid ji di gën a dëgër wéeru ci yàlla ji wakkiirlu ci yàlla ji di gën a dëgër ñuy gën a tële fii la sëñ Tubaa jaar nasaraan bi jaaru ko fudul fii nasaraan bi it warul réussir ci sëñ Tubaa moo tax mu bàyyi ko muy bind tawaytu tariqal xawmi waqtam tidaahihi madatuhu xablu ladaa min ni ilayhi xidmatun qad lazamat rawdatuhu madatuhu xablu ladaa Libreville madatuhu matan ladaa Mayumba madatuhu inda unasin galwa mu gañe wàcc fii doom ja dem ñu ni ko sabaye mën góor ñi barke Xaadimu Rasuul Cheikh Ibrahima mooy maami kii yónnee addiye ji jóg leen siyaare ji jóg leen siyaare ji doomi Seyxi Bamba njàmme ne Sëriñ Musaa ne ñëw leen siyaare ji doomi Seyxi Bamba ka toppi woon jéegoom ya ba dem maa yomba Sëriñ Ibrahima Xaliilullah jërëjëf sëñ Fall wax na dëgg moo toppi woon jéego yi ci ndigalul borom Touba ak budget boo xam ni sëñ Touba dañu ko bu ci dërëmu kenn dugg maa ngi nuyu mbokkam Serigne Sadikh Mbacké moom Serigne Damata wallaay ma wax ci mag ñi ki nga wajaa ani qawmun murafiquuna koo génne mu taxaw position wu sahaba te booy lim doo jeexal boo indee sëñ Daaru Musi Cerno Birahim Daamal mu mën a atte jamono ji nga indi sëñ Gaawaan mu mën a atte jamono ji maam Cheikh Issa Diène nga indi sëñ Issa Diène bu doon góor goo xam ni genn góor mëstamel ni moom Cheikh Rafa la ko waxoon ni sama rakk ju baax ji xam nga doomi ndeyam la sama rakk ju baax ji Bamba ji maa ko njëkkee yaa ko mujjee sëñ Issa Cheikh Issa Diène waaw 1924 la nu ubbi woon la Cheikh Issa liggéeyoon liggéeyu sëñ Touba bii jumaa ji nga xam ni moom la nu toog di waxtaane lii jumaa ji sëñ Touba njëkk a am te yàlla faye ko sëñ Issa la ko sant ñu ubbi ko 1924 am na 100 ans te ba tey moo ngi moderne ndax ñoo ngi 2024 sëñ Issa Diène la yàlla war sëgale loolu maam yi sëñ Sidi Naar waaw maam yi sëñ Sidi Naar maa ngi koy nuyu suma sëriñ boobu koo xalaat rek ci ñoom mu ñëw noonu waaye da nga maa citeel sëñ Ahmadou Ndumbe Xabaar yow mii laaj yaa ko cité moo tax ma bëgg a wax quelque baat ci moom borom dende yi mbokkum borom Touba la ci ñaari wet yépp sëñ ma Ndumbe
ku ñuy wax soxna Numbe Ñang moo ko jur soxna Numbe moom ak ku ñuy wax maam Baara Ñang moo ko jur maam Baara maam Daano moo ko jur ñoo ko wax ñu daa wax daano moomu moo meññi soxna Asta Waalo Mbakke mu meññi soxna maam Mareema Buso mu meññi ki ñuy dimbali tey jii ak bu ëllëgee nii la sëñ Manumbe bokk ak sëñ Tubaa ci wàllu ndey bokkaat ak sëñ Tubaa ci wàllu baay Seydou Matu Mbàkke Seydou Mati jur ko moom say soxna Buso ñu ko daa wax Sayer soxna Buso Sayer soxna Buso Ahmadou soxna Buso ñoo bokk ndey ak baay maharama leen jur Ahmadou soxna Buso meññi Hasta Mbàkke Lawbe Ture mu meññi Faati Sa Jóob mu meññi sëñ Daru Musti mu meññi Hasta Waalo Mbàkke mu meññi soxna Jaara Buso mu meññi Cheikh Ahmadou Bamba Xadimi Rasulullahi yaakaari jaam ñi Seydou Matu Mbàkke mbokkam di doomi baayam di Sëriñ Mbàkke Moor Anta Sali maam Balla ay sa caatu maharam jur ko ñu dellu ñoom ñaar mook borom Touba ci maharam bu doon sëñ Touba day am nawle sëñ Manumbe nawloo ko waaye sëñ Touba amul nawle mbokkum Sëriñ Toubaam cosaan ci wàllu maam fa Poroxaan moom piir la ndey ja du sëyaan ci Mbàkke Balla xejj na ñoo bokki ndey te bokki baay ci wàllu maam ak wàllu baay Seex Moodu jël mbokkam nga jaay jënde ngërëm la wàcc na maam astawaalooy ndeyi maam jaara ñooy mbokki maam Ndumbe ma jur Ahmadou Dam Mbakkeeg bu soobee yàgg na ko koy sëñ ma Ndumbe lii la bokk ak borom Touba. moo fekk borom Touba toog mu ne ko damaa bëgg leer mu ne ko dama waaw Ahmadou tay doom laay ñaan si loolu kenn du ko wax gone de te taxawal nag ki ko wax moo daa sotti li borom Touba ca jamonoy Mawaahibul Xuddus dara xewagul yoonu murit xewul dara xewul naar yi ba tey jii am na ñu ñuy waxi kaang fii ak i fóore mënuñoo liir bu leer sax mbindum naar yi waxuma laa di ko sotti sëñ ma Ndumbe la borom Touba daan yónni mu dem ba gànnaar mboolem booba téere yi tasaaroogul nii mu tasaaroo ci adduna bi ñàkk a tasaaroog téere yi moo tax sëñ Touba day wax sëñ ma Ndumbe téere yi mu soxla sëñ ma Ndumbe laxasee Sénégal dem ba gànnaar jël téere yi naar yi sotti ko mboole seen ba mu daje ci loxo mu ñëw jox borom Touba xanaa borom xam-xam la téeméeri rakka la daan naa fi la mooy jiitu gaa yi ci tool yi sëñ ma Ndumbe Mbakke kooku de xam nga ni daawut nelaw moom téeméeri rakka la daan naa fi la sëñ ma Ndumbe mooy jiitu gaa yi ci tool yi maanaam loolu nga wax damaa bëgg a wax nit ñi bala ma cee wax li nga wax noonu ñaan gim ñaan borom Touba doom damaa bëgg bala mu cee wax nga xam ni ma xamal nit ñi ni kii ñaan borom Touba doom dub jaahil te ñàkkut a jëfe diinam nag ndax waxuma ay farataam waaye ak naafilaam rek téeméeri rakka balaa dongo yee xëy mu xëy ku naa fi la téeméeri rakka xam nga ni fajar xar na am déet julli fajar julli suba njëkk dongo yi ci tool yi daawut nelaw kon sëñ ma Ndumbe daawuloon nelaw damaa bëgg su fekkee wax jii may wax dama koo wax nga xalaat fanatisme nga xam ni kii la gën a ragal yàlla gën la koo jaamu ki ko waxoon ki wax loolu waaw kam dajeel ba man ko ko wax la kenn xamut lu mu doon wa yaxluqu ma la taalamuunaay Sëriñ Tuuba bi ma mee sëñ Modou Xabaan daa taxawlu lu yàgg keneen ñëwul mu xëy bis waaj ba jekk fekk kooka ca xaftaan yu gàtt ya ca fa mu ne nuyoo ba jekk daal di def nu mësta def mooy jóg ba taxaw ni Ahmadou tey doom lay ñaan si sëñ Tuubaa da nga ko daa wax dara mu bàyyi ba nga mel ni da nga koo fàtte mu door a tontu ba mel ni yow déggu la sëñ Tuubaa bàyyi ba sëñ ma Ndumbe jàpp ni kii xanaa li ma ko waxoon dégg ko sëñ Tuubaa kabar ni asalaamaaleykum ñaari rakka ni wargal ni ko Ahmadou Ndumbe sa borom nee na nag bu dul alxuraan borom Tuubaa rek barke borom Tuubaa sa borom nee na bu dul alxuraan borom Tuubaa rek gaa yi yàlla nee na ji yëpp téere bi leen ubbi sëñ Tuubaa nag danaa kabar tàcc ni allahu akbar mu ne asalaamaaleykum ni la yàlla nee na sa borom nee na sa borom nee na sëñ ma Ndumbe ni tekk mu ne ko sa borom nee na ñetti doom nga waroon a am nga leen ba noppi sëñ ma Ndumbe ni ko ñaanuma ko yow lay ñaan sëñ bi tàng jër mel ni ko tàng ni ko Ahmadou Ndumbe ne woon naa leen bu ñu tuddatee seen borom bu leen tuddati lenn di ko teg ci wet gi mel ni daa am ku dend ak moom te moom kat wahdahu laa sharika lahu
mu ne ko xamoon naa ko fi déggoon naa ko fi waaye yow laay ñaan boo ma mayee ma jël daal di wàcc mel ni kuy dellu sëñ bi ni tekk ba ñu yaakaar ni war naa fàtte mu jóg kabar sëlmal ni ko Amadou Ndumbe fekk jóg na ñu daw wooyi sëñ Mandumbe mu ñëw ni groupe mel ni kuy julli dóor bopp bi ci suuf mu ne ko jógal nga dem sa borom nee na di nga amaat ñetti doom mu dem am sëñ Abdourahmane teg ci sëñ Abdou Ummi teg ci sëñ Modou Habib way juru sëñ Mamor Mbakke nii Habibu maa la ko wax waaw xarit day sañ ca alali xarit ba dara di nga am doom ak yàlla na nga am doom bokkul soxna Marema Njaay waaw dama lay wax sëñ Tuubaa de soxna Marema Njaay mam joxoon maam Cheikh Aliou Touré bis ba mu ko xëysee ca naqaru xolam wa ca ñàkk am doom ca kër ga te mu wax ko baat yi nga xam ni ñun ñëpp war nañ di ci xalaat di ko utiliser sëñ Tuubaa da koo xool ak kanam gu ñëkk ni ko yow dañ lay tudd di ma tudd te ku nuy tudd di ma tudd di nga doon jullit di nga doon gor te jullit day muñu tiis as gor di muñ naqar kon ku ñuy tudd di tudd sëñ Tuubaa xoolal sa bopp ci ñaar yi ndax moom doon nga ci benn mbaa boole nga leen lu jar a jàngat la am na wax yoo xam ne jarul di ko wax di romb nañ ko jàngat dañu ko yow dañ lay tudd di ma tudd te ku ñuy tudd di ma tudd di nga doon jullit di nga doon gor te gor day mën a muñu tiis jullit di muñ naqar lu la naqari mu xamal ko ni ñàkk doom nga ca kër Cheikh Aliou Touré moo ma naqari ba tax na bu ma fa warta am doom ma bëgg nga wax ko mu wàcc ma yewi ma nga joxe ma fu may amee doom sëñ bi sa kàbbar sëlmal ni ko jugal nga dem di nga fa am doom di nga fa am doom ak yàlla na nga fa am doom bokkuñu déedéet sëñ Tuubaa nag bu nee góor sax jógal nga jóg waxuma laa jigéen ku mu mas a tàllal baaraam fam la ko tàllal fa nga jëm barke borom Tuubaa génn góor yabu ko te am ku mas a way ci njaareem di romb fekk mu tomb di jàngale kooka di way ba mu yàgg mu ni may sa biige Kumba Faal génn góor yabu la sëñ Tuubaa ni ku wax loolu ñu ne ko ci goney Cheikh Ibra Fall yi la bokk mu ni waaw waaw Ibrahima Fall bari na bayre waaye baat boobu maa ko moom génn góor yabu la génn góor yabu la waaw nee na maam Cheikh a bari bayre waaye baat boobu maa ko moom wallaay soxna Marema Njaay jóg dox juróom-ñaari jéego waaye ñëggi-ñëggi xol yi dañul ndax bëgg doom gi sëñ Tuubaa ayu ko mu gestu mu ni ko góor lay doon tudde naa ko sama bopp tudde naa ko sama bopp nag fi'lu maadin la verbe passé simple la góor lay doon tudde naa ko sama bopp soxna sa dem rek jël weer te juróom-ñeenti weer ya mu am gone fekk sëñ bi tëju di déeyal ak boromam maam Cheikh Aliou Touré daw ñëw ci sëriñ bi di ko wax si fekk mu tëju mu xëy ca ëllëg sa ñëw yendu ba ngoon sëñ bi tëjuwul mu xëy ca gannaaw ëllëg sa ñëw yendu ba ngoon sëñ bi tëjuwul mu koy def di ko def bañ ni suba la tudd mi ba jant sotti sëñ Tuubaa tëjuwul muy dellu këram te xam ni bu xëyee daa war a tudd mu dox ba Makka looy looy fekk fa daa bay maam Seynabou Njaay yëglu maam Cheikh Rafal ni ko bismillah ñu waxtaan ba noppi mu ni ko soxna sa daa am gone te sëriñ ba tijjiwul boobaak tey ma bëgg boo xëyee nga tuddal si ma ko maam Cheikh Rafal déggoo ceeg moom xëy génn def na mu daa def sol turki dara ba teg ca cawali ba mbooloo ma topp ko mu génn maq doom yi tàkk njaareem gépp xam ni Cheikh Ibra Fall génn na mu wàcc kër Cheikh Aliou Touré jigéen ñi def fii nuy def booba nag ba fi sëñ tubaay nekk góor a daa doon bàjjan waaw ba fi sëñ tubaay nekk góor ay joxe liir léegi la ñu jigéen ñi di jox liir waaye ba fi sëñ tubaay nekk góor a daan joxe maam Cheikh Aliou Touré moo gàddu liir bi teg ko ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall mu téye mu sëgg ci nopp bi ndax mooy way juru liir bi teegul ni soxnaam sa demoon na ci sëñ Touba mu sëgg ci nopp Cheikh Ibrahima Fall bi ni ko tudde ko sa bopp maam Cheikh Ibrahima Fall di xool noppi ba mu yàgg mu xool nopp ndeyjoor bi niiraat ni ko hee Aliou kii tudd nañ ko bu yàgg de Aliou kii tudd nañ ko bu yàgg ay Cheikh Ibrahima waay maam Cheikh Aliou Touré déglu ko mu ne ko tudd nañ ko bu yàgg sëñ Bamba waxu la ci moom dara mu ne ko déedéet mu ne ko wol ndeyam ñu woo soxna sa mu ne ko yow sëñ Bamba waxu la ci kii dara mu ne ko aha kay newoon na ma góor lay doon tudd naa ko sama bopp Alaaji Cheikh Touré moom mu fan ok gii la dëkkoon la ilaha illallah ci jamono sëñ Sall la wàcc ci liggéey yàggul sëñ Mbacke Touré barikàlla sëñ Mor Touré dëgg la de sëñ Touba kenn du moom sëñ Touba daa sañ ci alal yàlla ji moo tax suñu waxee yi muy def gaa yii ni ñu jiiñ ay musrik mënta ñàkk de faw ñu jiiñ ñu ko waaye ñun ni doone ay musrik neex na sëñ am jóob waaw suñu waxee yi borom Touba sañ ci diggam ak yàlla te def ko dinañu jiiñi musrik waaye ñun nit ñuy jiiñe musrik neex nanu place bii nu toog daawan ñii ñuy wax ay musrik ni murid yi yàlla la ñuy jaamu ndakaaru murid yi rek fanaanuñ fi waaye néeg bi gën a seer ci ndakaaroo ngi yàlla lan ko defal te murid yee ko def mi ngi nii de mu ngi nii meejanoon la waaw
waaw bu ko caméra yi laal rek ngeen koy gis ndakaaru gi ñu nekk néeg bi ci gën a seer Cheikh Sidi Muxtaar ci def 17 milliards ubbil ko yàlla kese te ki ñuy wax ni moom la ñuy bokkaale ak yàlla defaluñ ko fi bu néeg buy jar 1000 francs amu ko fi am déet murid yi bokkaale wuñ yàlla de murid yi seen kennal yàlla waxuñ ko dañ koo jëf jumaay njaareem wax naa la léegi ni biñ ko ubbeeg léegi 100 ans la ba tey moo ngay moderne boo demee njaareem moo fa gën a seer jumaay Touba le 7 juin 1963 la ko Alaaji Fallu Mbakke bàyyi soxna may ak mbenn ubbil sëñ Touba yàllaa ko moom jumaa jooja moo gën a seer ca Jurbel raison de Jurbel jumaay Touba fa gën a seer ca néeg ya yàlla lan ko defal maa fi nekkal yàlla ak waa kër borom Touba nag waxuñu ko dañ koo jëf boo xoolee diggante waa kër borom Touba ak néegu yàlla xool diggante waa kër borom Touba ak kaamilu alxuraan bi bërki démb ki ko mujj a gañe xaadim la tudd am déet sëñ Touba la ko yàlla sarax sëñ Touba nee na yàllaa ma jaay alxuraan may ma ko sarax ma ko mu liktuhu hadiyatan wa sadaxa wa samanan wali yu diimu nafaqa billaahi yàllaa ma may alxuraan jaay ma ko sarax ma ko mu liktuhu hadiyatan wa sadaxa wa samanan wali yu diimu nafaqa ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا من أورثني ربي كتاب الله فضلا ولا إله إلا الله أورثني له كتاب الله وجملة الكتب بحزب الله نودم موم من جم جي سي ci sama dënn faral kalkali كتاب الله وليدي وحست أجر الله raaya wu nu teg ci alxuraan ci àdduna bi ku jóge Touba kër borom Touba te du majeur jël ko waajangoog barke Xaadimu Rasulullaay boo bëggee xam fu sa waay toll ci yàlla xoolal nu mel ci bagage yàlla yi ku xool diggante sëñ Touba ak Rasulullaay xool diggante sëñ Touba ak jàkka ak juma xool diggante sëñ Touba ak alxuraan di nga xam ni ku dul njool Makka yaa ngi ci ginnaaw sëñ Touba waajangoog waa ñett yi ñoo symboliser yàlla fii ci kaw suuf ku fi doon seet yàlla doo bàyyi alxuraan doo bàyyi Rasulullaay doo bàyyi néegu yàlla ñett yi sëñ Touba ci man ku dul moom ndeysaan nee leen waajangoog wallaay waajangoog Moodu Mbàkke mu bari ay borom yére yu weex yi ñun mooy sunu wasilatu doo nit doo jinne te doo malaayika doo kainaati laay wute ngaak musaaka sa mbootum xalima rek moo raw dabu si Muusa taway dee nga dekkal tawoon Aysa raddali Allahu lasi xadd faata min al-xuyóori wa misaalihi faata raddali Allahu lasi xadd faata min al-xuyóori déggoo de sëñ Touba nee na lu baax lu fi mas a jaar yàlla rattrapel na ma ko ba ma def ko gaa yu baax yi ngay dégg yëpp ku ci nekk daa am lu mu def ci lu baax ñu ko koy bàkkee sëñ Touba nee na mboole seen yu baax yee ñooña def yàlla rattrapel na ma ko ba man Ahmadou Bamba mii kese ma def ko bi ma ko defee ba noppi ku mel ni man dootu am wa misaali faata seen pay ya ñoom gaa yu baax ya seen may ya yàlla boole na yëpp teg ci sama loxo man Ahmadou Bamba xostu mawaahibal kiraami tura la daa taxarrubi kafaani sarra sëriñu sëñ Mandumbe du moroom ndax taalibeem yëpp sax kenn du ci moroom ku génn ci sëñ Touba fu mu dem di seen kilifa ci lislaam ba muy del si sëñ Touba di gone ku mu defar am Ahmadou Bamba ga buñ dajee ci kanamam muy xaadimu rasulullahi kenn du ñëw ci moom moom fa mu ne kenn du fa dem waaye ku mu defar boo wanee ginnaaw di am Ahmadou Bamba. nu mu def ak sëñ Massamba. mooy woy juróom wu góor mooy magam mooy sëriñam. Cheikh Massamba li woy jur di defal doom sëñ Touba ko defal sëñ Massamba. li mag di defal rakk sëñ Touba ko defal sëñ Massamba lu sëriñ di defal taalibe sëñ Touba ko defal sëñ Massamba. ma wax la loo xam ne du jëfi nit. waaw. soxna Issa Dieye. sëñ Touba moo wax sëñ Mbàkke Moor ni ko. da nga koy boole ci ñi ci kër gi. damaa bëgg nga boole ko ci ñi ci kër gi ndax daa am ku ma war a gunge ci sama liggéey bi te ci moom la war a jaar ñëw.
ku ne xam na ni ci kër buur la ne woon soxna Issa Dieye ci kër buur la ne woon waaye li ko indi ci daara ji mooy sëñ Tuubaa ko sàkku ci waajuram ni ko daa war a am ku ànd ak man ci sama liggéey bii gunge ma ci te ci moom lay jaar mooy Cheikh Massamba Issa Dieye bi ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jëlee bi mu ànd ak sëñ Massamba la sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ñibbi àjjana ca pacte ya nga déggoon ak yam waxanteeg borom Touba as ndiir weer yu néew soxna Issa Dieye sëñ Massamba gane ci moom sëñ Touba ànd ak sëñ Daaru Musi ànd ak sëñ Daaru Salaam ànd ak sëñ Daam Abdourahman Lo jaar di xale siyaare ko génn ni leen nee na ma tudde ko Massamba Anta Ceeba maamam wax nañ ni ba mu yeggee di tudd sëñ Massamba boo demee ca diwaanu sëñ Massamba ba da ngay fekk mu am 32 ans 32 ans la nu bind ni sëñ Massamba doon na ko ci Rasulullaay ganewaale ko jamono bi ko sëñ Tuubaa di jox tur fekk na mu am 32 ans wulida bil asnaami daa ganewaale jamono ba ñëwee Cheikh Massamba Issa Dieye. noonu la def ak Cheikh Massamba. waaw. nu mu def ak magi mag sëñ Mor Jaara borom Saam. waaw magi mag da daa wax ni xaw ma dara la am déet. waaye maa ngi ci diggante ñaari dara. déggoo ma de. borom xam-xam baa ko. kooka. waaw da daa wax ni xaw ma dara la am déet. waaye maa ngi ci diggante ñaari dara soxna Jaara dara la si Amadou Bamba dara la te maa ne ci seen diggante. maam borom Saam. da daa wax ni. waaw xaw ma dara la am déet waaye maa ngi ci diggante ñaari dara moom. soxna Jaara Buso dara la Cheikh Ahmadou Bamba dara la te maa ne ci seen diggante. maam borom Saam moom rek lañ gisoon dafa am sax loo xam ne xusuusiya la ci moom xaas la. ak xaas la. xam nga lan mooy xaas. mooy ki yàlla may alxuraan jàngalal ko boppam alxuraan firil ko alxuraan kooku yaa ko téyel alxuraan. waaw. déggoo ma de. waaw sëñ Tuubaa yàllaa ko jàngal alxuraan firil ko laqal na nii tafsira wa taawila moo nin la day xalada tanwila ka wax loolu buñ demee ba ni ku ko téyel mu tari alxuraan yi yàlla ji ñu ni yow loolu xaas la ci magi mag. borom Saam. maam borom Saam sëñ Tuubaa ko warmaaloon bu ma saa ne ñëw sëñ Tuubaa du nangu xam nga sëñ Tuubaa da daa cappunu waaye du nangoo cappunu ci kanamam da ko naa toogal nii ci tappi bi maam borom Saam gàntu ko ndax sëñ Tuubaa da koy wax ni yaay sama kilifa ci zahir ndax yaay sama mag nu bokk ñaari wayjur muy wax sëñ Tuubaa yaay sama kilifa ci yàlla yow laa doxale sama digg ak yàlla kenn du nangoo toog ci tappi bi ñoom ñaar mujj sëñ Tuubaa day fuug suuf ba mu xaw a kawee mu ni maam borom Saam toog ci ndax warmaal ko gis nga gars yi ñoo ngi wax walaw la alquranu wa sunnatu wa manafian lil muslimin ma bittu fi dunya laylatan wahida bis bu nekk ñu nettalil ko borom Tuubaa xanaa xamoo wàcc liggéeyu maam borom Saam a tax sëñ Tuubaa wax ko 21 waaw danoo ñëw wax ko ni borom Saam wàcc na liggéey sëñ Tuubaa wàcc ngir jullee ji ko sëñ Tuubaa moo neexal lii nu yor waaye mbiram neexul woon de mosul dara ci neex-neex bi barka Xaadim Rasuul mësta dund bisu neex-neex koo bokkal ñaari wayjur yéen ñaar rekk ngeen des si ñu koy woowee magi mag ñu koy ni la wàcc na liggéey nga wàcc ngir jullee ji ko ñu ni la waroo génn kër gi lu ëpp 200 mètres dellu de kooku dundul neex-neex bi de sëñ Tuubaa xamul lu neex musu koo dund nañuy bàyyi xel sànq ni ma ko tàmbalee ni buñ dematee Ndar nañ xool ki fi nekkoon ni mu fi nekkee buñ jéggee Baafali nan xool ka fa nekkoon na mu fa nekkee résidence surveillée bi nga xam ni 15 ans la lu ne daj na ko fi magam ju mu bokkal ñaari wayjur la war a dem jullee ji ñu ni ko amoo droit génn kër gi lu ëpp 200 mètres ñàkk a mën a jullee ji maam borom Saam googu mu woo sëñ Mbàkke Buso yebal ko ca la waxee baat bii walaw la alquraanu bu dul woon alquraan wa sunnatu ak sunna sayyidina Muhammad yi nga xam ni wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu wa manafian lil muslimin ak jariñ jullit yi maa bittu fi dunya laylatan wahida dootuma fanaan ci àdduna génn guddi kon neexuloon ci moom de wallaay borom Saam kooku mooy maam borom Saam sëñ Balla Coro sëñ Balla Coro borom njaarim Jurbel la goog sëñ Tuubaa ci mujjug sëñ Mbàkke Mor Anta Sali waaw xam nga sëñ Balla Coro ñii dañuy wax sëñ Seex Xabsatu mooy caatum sëñ Mbàkke Mor Anta Sali avant sëñ Masamba ñii naan sëñ Balla Coro la waaye lu mën a am ñoom ñaar ñoo gënoon a tuuti ci njabootug sëñ Mbàkke Mor gannaawam la sëñ Masamba feeñ sëñ Mor dadaa def ci mujjam day wéet ak borom Tuubaa di waxtaan ak moom waaye fu mu nekk nag sëñ Balla Coro day ñëw ci moom bi mu demee ba xam ni yëf yi cate na daa am bis sëñ Balla Coro nee na ma dugg seeg sama ndawaay daw song ko
mu daat may buux Cheikh Ahmadou Bamba ni ko dénk naa la Balla Coro mi daat ma koy jébbal nee na li nit di sentir ci bëgg ci digganteem ak bàyyi keroog la rocc ko ci sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ma bëgg ko borom Touba. la ilaha illallah. sëñ maanaam bi ñu ma dénkee borom Touba ma nangu rek borom Touba nangu ma rek laay ressentir li nit di sentir ci bàyyi ci borom Touba sëñ Balla Coro nee na. est-ce que xam nga ni permis wu sëñ Balla Coro bu mu am autorisation bu mu am war koo demee Gabon moom la maam Cheikh Anta Mbàkke demee. la ilaha illallah. bi sëñ Touba demee rek la dem jàngi nasaraan ndekete nasaraan bi jàng nasaraan bi moom dafa doon préparé pour mën a dem ci sëñ Touba Gabon waaye ndekete bis mooy ñëw tubaab bi soxla ku dox diggam ak borom Touba sëñ Touba boole ko sëñ Balla Coro ndekete lam doon jàngi njariñ la booba lay ñëw. jamonoy géej gi la dem fexe ba dégg nasaraan mën a composé ak ñoom ngir mën a dem ca sëñ Touba ndeke yàlla mooy waajalal sëñ Touba lu mën a doon lu war a ñëw biñ demee ba tubaab bi ñëw xamal ko ni faw nga boole noo ku dox suñu digg ak yow la ko daal di génn sëñ Touba da daan diisoo bi mu diisoowee mag ñi xool ni ko Balla Coro mu ni moom la ma seen borom waxoon am kum ni bindal Jurbel mu bind muy Jurbel mu ni ko wëlbati ko mu wëlbati ko mu ni ko jàng ko muy Balla Coro mu ni ko seen borom a wax ni Balla Coro moo war a yor dëkk bi ak kan am damaa bëgg nga ñëwal ma ci borom Jenn ak Lagan. maam Cheikh Issa. maam Cheikh Issa Diène. maam Cheikh Issa Diène daa ñëwaale àdduna la mu yor xam nga luy ñëwaale àdduna la mu yor daa gént rasulullahi nampal ko. la ilaha illallah. sallallahu alayhi wa sallam. mu wax ak baayam wax ko ni ko maa ngi dem seeti sëriñ bi. sëñ Issa ndax xam nga ne bi muy ñëw ci sëñ Touba leer googa mu jëlee ci Seydina Muhammad tax na mu ëndaale ñaar ñu jébbalu ci moom te jébbaloogul. ndeysaan. sëñ Issa Diène. moom Cheikh Issa. ñaari jox nañ ko seen bopp te joxagul borom Touba boppam borom Touba ànduloon ak ku ndaw. amul benn seexu borom Touba boo xamante si nii bi ngay ñëw ci borom Touba duyoo yàlla ba fees dañoo duy yàlla ba rembat kañ dajeel la kenn xamut lu mu doon. seex si àndoon ak borom Touba dañoo duy yàlla ba rembat bay palax waaye kañ dajeel la génn góor a xamut barke Serigne Touba. billaahi. sëñ Issa daa indaale yëf. sëñ Touba laaj ko fu mu jógee mu wax ko luy tànk yi mu wax ko daal di joxe boppam bi mu joxee boppam as ndiir mu jox ko ab ëllëer yebal ko ci dëpp néeg bi ngir mu bay ko sëñ Issa dem fay bay as ndiir sëñ Touba yónnee ci moom ni ne leen ko mu bay ab diggante la fa def sëñ Issa Diène sëñ Touba gërëm ko biir bu gàtt sëñ bi yónnee ni ne leen ko mu bàyyi dongo ba dem mu ne ko sëñ bi waxuma ndax maa ngi fi door a ñëw kooka insisté mu demee noona kooka dem sëriñ bi wëral boppam dëpp néeg bi tiim sëñ Issa Diène mu ni cuub samp ileer bi capp nu yegg suuf mu ne ko Issa xanaa ndaw li ma yabaloon ñëwul mu ne ko ah kay ñëw na Mbàkke damaa jàppoon ni waxuma ndax maa ngi fi door a ñëw mu ne ko sa borom moo ma wax ni gërëm na la sa borom nee na bu ñu la bàyyee nga liggéey ba wàcc lu ñu fayee keneen dootu am loolu nag mu nees na koo comprendre xam nga lu tax. directeur général day fayee ko 13 millions. ñi mu bokkal 30 jours yi ñuy liggéey ak heure yi ñuy liggéey gën koo sonn fop di nekk ci naaj bi muy nekk ca climatiseur ba te duñu am 500000. d'accord ngeen. d'accord nañ. waaw daa du yoon yàlla moo tax niveau mooy yeggale yenn yi fenn fi comme nit ñee ko mën a organiser nag waxuñu yàlla. juróomi at la def Gabon. mu dem fekki ko mu ne na ma fekk si. moom la waxoon ca bayit ba lif taxaw rëddani ila daari salaam. Sidi Anta Ndiaye. maam Cheikh Anta. Sidi Anta Ndiaye. Ndiol Gaawaan. sëñ Gaawaan daa am sens. sëñ Tuubaa da doon xool ci moom jëfi soxna Anta Ndiaye. sëñ Gaawaan daa am sens. Alaaji Yusufa baabu la waxoon ni. Yusufa xanaa waxuma leen woon ngeen wax seex mu bàyyi bëre. Alaaji Yusufa baabu ni teg mu ni ko ndax moom ku mu leew tool bu may dal ci yeelam mi du ma ko tey. la ilaha illallah. sëñ Gaawaan daa am sens. teel a bëgg borom Touba teel koo topp yaa jëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal Serigne Touba niroowul ak kenn ak a teel a topp borom Touba. maa la ko wax. santu sëñ Touba la ma sa def moom maam Cheikh Anta
jël loxoom laxas ci gennu fas wi ngir bañ borom Tuubaa raw ko wax nañ di dox ba daje ku bokk ak moom kooka ni ko seex xanaa kii du seex mu ne ko aha kay sëñ Tuubaa téye biir non bi fas wi taxaw kooka ni ret sëñ Tuubaa ni ko demal wuy ji mu wuy ji mu ne ko seex sa mag ji dana dof loola seex kii war nga koy sant doyut ngay laxas sa loxo bi ci genn fas wi ngir bañ mu raw la seex xanaa xamoo kii sa ndey ak ndeyam mag ñi am na waxin yoo xam ni sax kenn waru koo tudd sa wayjur wu jigéen ak wayjuram wu jigéen ñoo daa sànneen tey wattu ci kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali maam Seex Anta di ko xool ba mu yàgg ni ko jaral na ma wan ko ginnaaw jaral na ma ñëw laxasaat loxoom ca gennu fas wa ku tedd ka ni ko seex mu ni Mbàkke mu ni ko analum la wax la ilaha illallah analum la wax sëñ maam Seex Anta daa judduwaale jikko ju rafet ja maam Seex Anta daa ganewaale jamono jikko ju rafet ja maam Seex Anta nakk-nakkal bugg la wax sëñ Tuubaa li ko kooka wax sëñ Tuubaa di ci am benn ñëgg-ñëgg ci xolam mu nakk-nakkal sëñ Tuubaa ni ko seex lu mu la wax sëñ Gaawaan waxul ca ñetteelu yoon ba sëñ Tuubaa ni ko seex mu wuyu mu ni ko wax ma lim la wax mu daat ko koy wax mu ni ko ana loo ko tontu mu ni ko dama ni ko jaral na ma sëñ Tuubaa ni ko ndokk seex bi nga ko waxee jaral na ma loo ko waxoon lu dul loolu fi la ñuy tàggoo ma ak yow waaye bu ñu doxee tuuti dinañ xam ne li la jaraloon jar na ko 18 ans rek la am takk garaat boo xam ne ku takkati garaat ci yoonu murit turam lañ lay woowee garaat bi ngay dégg ñuy wax seex si ñoom ñëpp ci turu sëñ Gaawaan lañ tënku barke borom Touba moom la sëñ Touba njëkk a defal loolu may ko 99 personnes may ko Daaru Salaam defal ko wërsëg wu kenn xamul fu muy jógee barke borom Touba boole ko góor yu ko nangul ñuy xëy ci moom di gontu ci moom mu ànd ak ñoom sëñ Touba soppi ko buurub jullit la defoon maam Cheikh Anta mu doon buurub jullit di doxalee noonu moom rek ko man ci Sénégal barke borom Touba ànd ak sëriñ bi wërsëg wi nag maam Cheikh Anta mës ta gis wërsëg wi mësu ko yëg sëñ Touba la doon yëg barke borom Touba bi mu demalee sëñ Touba Màkka ba ñëw la ni soxlaatuma dara ci àdduna barke borom Touba bi mu jëmee war a demal sëñ Touba Màkka daa miraasu pour nga xam ni mag ñi sëñ Touba lañ bëggoon yëguñu woon wërsëg xamuñu woon alal xamuñu woon daraja xamuñu woon mbooloo maa ngi ma topp ñoom kenn lañ tegoon seen bët sëñ Touba la na sëñ Touba def yàlla ak Rasulullaay rek lañ ko def ñoom moo tax ñu ngi wax ni nuyu na sëñ Touba bis mu ni ko seex Seydina Muhammad tama xibaar sëg ñëw fii la toogoon te ma ko woo nga siyaare ko mu ni ko Mbàkke dee ko gis ma lay gis loolu la ko waxoon waaw jàllal sama waaja sëñ Mbàkke Buso sëñ Mbàkke Buso mooy mbokkum borom Touba nag sëñ Mbàkke Buso way juram ak way juru sëñ Touba way juram wu góor ak way juru sëñ Touba wu jigéen ñoo bokk ñaari way jur juróom-ñaari at rek la am sëñ Touba fekk ko ca daara ja mu daw toppi ko juróom-ñaari at rek sëñ Touba fekk ko ca daara ja mu gedd daara ja toppi borom Touba la maam Seex Anta Mbàkke defoon bi ñu ko ëndee Barñi mook borom Daarul Moxti te sëñ Touba jaar ca daara ja ñu génn toppi ko loolee la sëñ Mbàkke Buso def borom Touba wax nañ ni bi sëñ Touba di taalif Masaalikul Jinaan lu mu bind da koy jàngal sëñ Mbàkke Buso ci tooy tooy bi xanaa xamoon l'islam bi fii ci Sénégal su fekkoon dañuy woo ku ko diriger sëñ Mbàkke Buso la ñuy woo du jar sëñ Touba di ñëw ab taalibe sëñ Touba mooy ñëw kenn seenu ko ci topp yàlla mooy muftiw yoon wi moo bari xam-xam te toppee yàlla nu ko genn góor toppewul moom sëñ Mbàkke Buso waaye daa am xaas ji mu am mooy kooka yàlla def muy dimbali jaam ñi tey jii ak bu ëllëgee bi mu demee ba njibbi ci yàlla des ci moom dellu ca boromam des ci moom Mbàkke Buso la wóolu ci mu taxawu ko doy na ku nekk sa xaas loolu xaasi sëñ Mbàkke Buso la ñépp fi nekkoon sëñ Touba wax ni na ko Mbàkke Buso taxawee munoo ñàkk laal Cheikh Ahmadou Fadiama Niang de waaw kay dañoo ne Mbàkke Kajoor ci daara ji kiñ ne ko dama lay installé waat waaw sëñ Modou Fadiama Niang lu garaaw day mbokkum sëñ Touba soxna Fadiama Mbàkke ko jur soxna Fadiama Mbàkke sayer soxna Buso ko jur mbokkum sëñ Touba la waaw day mbokkum borom Touba sëñ Modou Fadiama Niang Cheikh Ahmadou Fadiama mbokkum sëñ Touba la te sëñ Modou Fadiama Niang mbokkum sëñ Touba la bari xam-xam lool jóge Mbàkke Kajoor mission bi ñëw ci sëñ Touba ay waay sëñ Modou Fadiama Niang ndeysaan jóge Mbàkke Kajoor rek as diir
mission bi ñëw sëñ Modou Fadiama Niang dellu si sëñ Touba ni ko Ahmadou Fadiama ginnaaw sa tukki bi daa am lu la fi wutu sëñ Modou Fadiama Niang laaj sëñ Touba Ahmadou Bamba ana lu ma fi wutu mu ni ko ak njébbal mu ni ko moo Ahmadou Bamba luy njébbal ndeysaan sëñ Touba ni ko joxe sa bopp tey wéy ci ndigal maa mi sëñ Sidi Niang mu ni ko mooman nu may jébbaloo sëñ Sidi Niang moom sëñ dëkk xaw bal la mooman nu may jébbaloo Ahmadou Bamba may gor su set wecc di sa mbokk di alimu kulli fannin di jëfe sama xam-xam yàlla may ma jaamu ko ba bu malaaka yi wax may dégg seen ndey nga ni mën naa jébbalu nu may jébbaloo sëñ Tuubaa di ko xool ba mu yàgg mu ne ko Ahmadou mu wuyu mu ne ko dégg ndey fexe ba balañ koo def nañ nag Ahmadou Fadiama Niang noppee ko gën dégg ndey bokk caa ko gën nee na mu mel ni dañoo dóor ci sama xol bi ak kuur ma ni groupe ni ko jox naa la sama bopp la ilaha illallah sëñ Modou Fadiama Niang nee na ndeysaan mu féetale ma root ma ba ñu wàccee Touba loolu nag Mbàkke Kajoor la xewee waaye root la ko sëñ Touba féetale woon moo tax bi mu bënnalee waa Touba ab teen sëñ Touba dafa wax ni Modou Fadiama Niang bu defalul loo dara yàlla lu dul wutal waa Touba fu nuy amee ndox doy na ko waaye root la ko sëñ Touba féetale woon di ko ca tarbiyee ca Touba muy root di root la ko sëñ Touba waxoon nag bu leen ko fàtte fexe ba bala ñoo def ni nañ nekk ba malaaka yee wax ni nañ nekk Ahmadou Fadiama Niang noppi bu leen ko fàtte muy root di root ba bis bi ko sëñ Touba war a gërëm sëñ Modou Fadiama Niang nee na ma root bagaan bi ba yëkkati ko bagaan bi mel ni lu fekku ni tàcc ci suuf xar nee na ma jàpp sama ndigg wax ci sama xol ma man nu may def tey ba waa Touba am ndox nee na am ko ñukku ba yegg si ci man ni ma wuyul Cheikh Ahmadou Bamba nee na ma daw topp ko bàyyi fa bagaan bi nee na yegg si ni groupe fi suuf nee na mu ne ma Ahmadou ma wuyu ko Ahmadou ma wuyu ko mu wax ma ko ñetti yoon ma wuyu ko mu ne ma sa borom nee na gërëm na la bég na ci yow mbég moo xam ni dootu ànd ak mer Rasulullah gërëm na la gërëm naa la Cheikh Ahmadou Fadiama Niang nee na ma siggi mu rof